gars yi ba tax na nii leen koy defee nee naa leen ana si ñuy tëgg tabara ñuy tëggal samay maam si sa saraa ngi nii borom maamu wàlli wi borom maamu chérif yi du dëgg ak émission daje bi nee naa leen fii lay xewee 221 TV la chaîne hyper de l'éducatif nee naa leen fii lay xewee émission daje bi avec Cissé Sala tey nag damaa indi ñaari ndaanaan yoo xam ne nag non ils sont tellement pétris de talent ki nekk sama côté bi moo di Wally keneen ki moo di Iblo rapport nee naa ko moom doole doxul jàmm rab rek lay def nee naa la détat bëggul di gént ndax ay rab du dëgg bu ko defee rek damay daal di dem rek amee internet ku ci nekk ma jox ko loxo rek daal di koy joxe rek mu daal di nuyu waa àddina Wally ziar naa la. maa ngi lay delloo siyaare Sala maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu sa équipe bi waa 221 TV yëpp di nuyu aussi sama frère Iblo di nuyu internet 221 TV yëpp ñu seetaan di kontaan bu baax si invitation bi. Wally ziar naa la bu baax a baax te kontaan naa tamit. may daal di neex may jàkkaarloog yow du dëgg. ak émission daje bi nee naa leen bàyyiwuma kenn bu ko defee rek ma daal di jox Iblo nuyoo bi. ziar naa la delloo daal la ziar Sala. maa ngi nuyu mbokk internet ñi seetaan yëpp di la nuyu di nuyu sama frère Wally en fait di nuyu waa Géejawaay xam nga di nuyu waa Mbour waa Yoff gaa yëpp bàyyiwuma leen yaa léegi émission bi da daal di tàmbali rek parce que nee naa leen daanaan ndax ay daanaan leen nee naa leen bu leen soxor bu leen ñaan ndax nee naa leen soxor ki ñaan a bokk ndey ak bàyyi man Cissé Sala maa ko wax danoo dee sunne leen ci andiru fàtte ku xool kii xam ne dafa mën a rab du dëkk ku xool kii xam ne dafa mën a way mbalax rek lay def dañuy jàng rek nee naa la xale yi danoo baax gën ri si même réew ñëpp leen xam nag ñëpp leen xam bu leen yaakaar ni kenn xamu leen mais ñëpp leen xam nee naa la man Cissé Sala ku ma bëgg ne rek ñëpp lay xam du dëgg bu ko defee Wally damay daal di tàmbalee wax ji rek mu dee Wally yow kañ nga commencé way yàgg naa ci bu dee commencé ay way rek depuis bi ma gën a nekk ndaw la samay 12 ans samay 13 ans di wayantoog yooyu doonu yàgg na mais bi ma Sénégalais commencé ràññee ba léegi 2015 ba léegi la ba léegi maa ngi si terrain bi di bay suma waar Wally yow géwél nga donc géwél laa nag bu la neexee bàkk du dëkk ni yow la nu gëm yaa fi mën bum la taxawaax loo mënul sama waa ji yow la nu gëm yaa nu doy bum la taxawaax loo mënul sala àdduna def ndànk la ndaw bu nekk ci yoon góorgóorloo ko wat na nga sellal sa yoon gëm ko dina baaxe gëm ko dina baax ay waay xoolal si Sala mi dafa gëm boppam sama jigéen la sama xarit la Sala bu ñu xamante yàgg na lool man de fonk na la ay waay ku doon muuma ku dee wax na ay waay ku bëggoon ku ne xool na xale bi yow mën a way et puis ça nice macha Allah Iblo est-ce que doo ma may tuuti rek daal yi ma sol rose la est-ce que doo ma ci dàqal tuuti est-ce que doo ma ci dàqal tuuti daal yi ma sol rose la ko baax yaa 1 2 3 képp maa ngi daal di free kii kan la Cissé Sala mu wan ma daal yu rose damay freestyle ñëw tey jox la sa dose yow maa ngi rap sol mbubu bu blanc freestyle ñu dem Iblo daa am fi talent yow maa ngi teg yaa ngi joxoñ say loxo may freestyle di dem da nga sëkkat noo toxoo yow maa ngi rap ñoo ngi 221 TV may freestyle ni dem sama gel du vivi non suwaadu la damay freestyle di dem booy ma kii waaye su may rap ngay def nii dafay tax du ma mën a yeggali quoi mais yow kii ndekete laa mi mbëggeel moo ko tëgg yaa soo mais nga la ndekete kii promoteur la fier de toi de li nga doon koy gëm mais nag xale dañoo am talent barki Cheikh Fall déjà jox naa la samay daal nga baax ci lu neex moo di rap kon dangaa may rap yaa dama may rap de waaye kenn du Wally kenn du yow dangaa juddu Wally talent ndeysaan i dem que Iblo xam nga gis bëgg yàlla koy def ci jaamam dama leen a gis bëgg leen macha Allah tey la lii def ndax xam naa ne Iblo souhaité na ma anniversaire waaye xamul kan mooy Cissé Sala maa ngi nii ndaama baa ngi nii maa ngi mel ne tappi waañ waaye réew mi ma bëgg ndax satu Wally la macha Allah sama maam Chérif la du dëgg ku ma ñaanal ku ne day barkeel nag tabax jirim la du dëgg macha Allah léegi bu ko defee dañuy daal di jàll rek Wally y a des mois yoo xam ne nag jote woon nga ko Sidi Diop mooy wàllu way choc choc la ñu laal ko tuuti mais jote woo leen sax
parce que vous êtes des frères. nee naa leen jote du am. parce que dama déggoon benn rumeur dama ko dégg sax. na woy bi choc la. Wally moo ko jëlee ci Sidi ñu naan Sidi ko jëlee ci Wally. loolu laa bëgg nga leeral ko gars yi parce que ami internet 221 TV dama dañ kumpa. ils sont tellement curieux comme moi. donc falal ma foofu ma xool. ah waaw comme que dugg nga ci bon loolu defe naa ne ay wax ju jàll na yàgg na war na def ay 7 mois wala 8 mois yooyu. def naa ne aussi li ma ci waroon wax lépp wax naa ko sama salaire yow it. te ñun ñëpp on est des frères actuellement. ñoo bokk gaal gi. ñoo bokk penc bi. donc lépp lu si waa ji def rek ne rafet ak loo ci war a sekk ak sa morom rek na rafet. ba tax na je préfère ma bañ ci revenir at parce que lépp lu ma si jotoon wax rek defe naa ne wax naa ko ci. te ginnaaw ay jàmm. te jàmm gën lépp te ndax ci la lépp xaj. luy français di wax rek nee nañ la répétition est pédagogique man nee naa dama koy wax. man xam naa yaay kan. loolu de kooku xaw ma ko mais xam naa la. lu ci mënta nekkee rek choc boo mën a àddina. ak Serigne Touba damay tëdd ba guddi di ko dégg. sa voix dafa extraordinaire. bu la neexee ñu ne la yow bu la neexee da ngay way loolu comme surtout boobu mar daal yow loolu neex ngay def sa voix bi. du la incha allah Iblo. Iblo lan moo tax nga jógee ci bés. man li ma jógee loo si bés wax naa ko dama koy répété waat rek mooy affaire de contrat noonu Subatel lañ ko tuddee de. waaw en fait. label bi dañ ko boole daal. ah man je sais pas mën na nekk collaboration mën na nekk. mais yow ba nga fay jógee boobu nekkul Subatel de. ankay bu ñu fay jógee genre am na benn son bu ñu fa defoon boo xam te ni représenté nañu Subatel. muy son kër gi. je pense boobu mooy suñu dernière participation foofu noonu. léegi yow lan moo tax nga génn si bés. waaw affaire de contrat rek. contrat kese. affaire de contrat. waaye ak ay coow yu sew yoo xam te ne amoon na fa et tout bon. ba gisoo ne dañ leen a gën a leen ñeneen ñi rek. non même pas. c'est que damaa xaw a sonn nag si sa salaa ngi nii ba Cheikh Ba. non même pas nekkul sax dañuy gënale. parce que ñun ñëpp ñoo fa nekkoon en famille et tout. donc gënale mënuñu ko woon gis suñu biir quoi. ah. yow fan nga dëkk. man maa ngi Géejawaay. amiin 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 amiin. amiin amiin nee naa leen ndaw ci lu mu bëgg rek da nga koy bàyyi mu dem ak moom. nee naa leen automatique bu ñëwee ci kon ñëpp a koy dégg. ku doon nalaw ku ne di nga yeewu ñii cëppatoo koy ciipatu. borom suru rabal yi sax dañuy jukk du dëgg te yéen da ngeen a aay. man ku aay day damay neex ma jàkkaarloo du dëgg man du ma wax ak como ndax man du ma como du dëgg. ak ba ma jublu como jublu fa ak ki Cheikh Raval. macha allah wàllu balaa ko. yeah. sa digganteeg Baye Zane bu ñu fa demee noonu ba ma jógee Zivesté da nga dem ci Baye Zane. Baye Zane wala lan. waaw dem bi du dem pour liggéey. Baye Zane c'est un frère. da ngeen a sekkoon ay clip yi nga waroon tourné wala da nga fa nekk pour la vie wala. non mooy li ma la wax du liggéey moo ñu boole c'est un frère boo xamante ne jàmm ak salaam ñu boole. moom ci benn mbir boo xamante ne bon mu taxaw si comme taxawaayu kilifa ñu nekk ay rakkam. xale ndaw bu nekk soxla nga benn bras bu lay jàppale ci yoon bi nga nekk. juste loolu la mu gis benn mbir gis na sama talent gisee tout. ñoo poussé ma ci ay conseils. ci ay defeel nii. bul defee nii del waxee nii del jëfee nii. def naa nag ndaw boo nekkee ci yoon faaw ngay déglu yu mel noonu ndax ku la jiitu si nekk bi lëndëm rek la mën a wax fi ngay toog. te ñoom ñoo ñu si jiitu suñu borom dénk na leen ay expérience yoo xamante ne mën nañ ko partager ak ñun te moom Baye Zane personnellement i ñaanul ci loolu. donc loolu la ñu jàppantee rek mais du leneen. wax ji rafet na trop. ku lay duggee nee naa la na lay wan yoon. ngay dem bu la neexee nga yor torse lu ko neex na ko yor waaye na la fexee jàllalal fi nga yoon bi nga xam ne doo tiit doo ragal. yal na la yàlla defal jàmm. amiin amiin amiin. Bilo. wesh. kër gi gis naa la nga rab ci rab bu neex. rab bu neex. tu as l'air timide wala bandi cerveau la. non. daa mel ni bandi cerveau la de. man de ma suwaadu damaa tiit xaw ma kuy suwaadu nag ay tiit naa de. le freestyle impro la rek dañuy improviser. waaw. est-ce que yow li nga waxoon ci wayu kër gi. ak waa Zivesté est-ce que mën nga ma ko mayaat ma déglu parce que dafa mel ni ma ko xaw fàtte. c'est waaw dama ne woon genre. est-ce que père yi. waaw prési bàyyi xel askan wi. bàyyi xel économique bi confinement daa war a jeex. prési jaar nga fu métti xam nga liy métti pas de boulot chaque jour xuloo ñun suñu dund safatul neex yaa. kii moom dafa doj moom.
Bac Cheikh Fall yow dangaa dooj. Ah, ci mais mu naan 500 francs laa joxe dépense. la rek la non man dama leen a bëgg daal. Sala yaa ngi jaay daal en tout cas. lu waraloon loolu yow. lan ci lu tax kooku xeeb sa 500 francs. ah waaw ñàkk xam sama valeur rek. kilifa gu toll ni man. waaw xanaa bu ma waaw daan ko teral ci wàllu wu nekk. am na loo ma ko cukkal tuuti xaw ma loolu 500 francs xaw ma la loo ko ci waxoon. xool naa xool moo ne 500 francs ngay joxe dépense. yow nga di ko la. man togguma man ma ne ko xool naa xool waaye dang ma yàpp loole yow may tuuma mu ne ma man xaw ma lu may wax aw ma lu may wax ak yow góor gu yàccaaral day mel ni yow. ma ne ko fàtte woon nga bi ngay ñëw fii. yaara woon bale bi rek bari na fi. non bale boobu moo rek sama xel balaa leen ci bale duul wala bale ëtt. loolu baaxul barki Serigne Touba ku yéen mais loolu message bi xoolal lu muy bari ñaar kese la. góor ak jigéen kese la. mu yaay papa. moo tax message bu am solo leen doon jàllale foofu. macha allah parce que bari na fi boobu dafa doy waar. franchement pour être vrai. nee naa da ngeen pétri de temps. ah merci. man dama leen yàgg a suivre. merci. barke alxuraan man du ma waxantu. dëgg la. du ma waxantu man su ma nee diw ndaanaan nga xamal ne ndaanaan nga. ndax man damay tëdd sax barke alxuraan gone gu ndaw laa ay nit di ma woo. barke bu xamet mais dama xam ndaanaan. du dëgg. gën na. Iblo. wesh. yaa ngi reen yow. Sala yaa ngi reen. doy waar yi. Iblo dama leen a bëgg c'est xam ngeen ni may jàkkaarloo yéen di wax. barke Cheikh Rafa damay kontaan. non ñoo lay gën a kontaan léegi foofu yëpp mbégte la. franchement wallaahi la paix. non loolu dëgg la ñoo la gën a kontaan foofu. balaa ngeen ko doo xam ma sol jàmm blanc bi mais damaa sol karatin. non solal naa la ko garaaw en plus kii tamit ah représenté na bu très bien. du dëgg. waaw yow da ngay jàng wala jàng yow. man lépp laay def da ngay jàng. man damay jàng damay ban def classe lépp nga def. non actuellement je suis pas à l'école looy def formation. maa ngi suivre lépp formation businessman. formation suwaat. te nga bàyyi suwaat réussir de. man su ma yëgoon sax du ma tudd tur boobu noonu nag xam nga lu tax. ah man de samay daal na xam su ma mën a dem ba ci suwaadu. non suwaadu am nga suwaadu non say liggéey na. mais yaa ma ne improviser xam nga improviser lépp lay làmboo. waaye lu tax nga tuy tudd ay suwaadu. waaw mais da nga maa wax daal yu rose moo jógee si rose bi dem si leneen. nga togoo tubay bu mbaq ci sa bu rëy yow kay loolu moo waroon wax nag Iblo mais war la tax nga tudd suwaadu man dama laa ci boole suwaadu. kon yaayam liggéey na de. non franchement. ah yaayam liggéey yow sa yaay yow suwaadu sa yaay jaay netatu de. du dëgg damay amal mbégte rek barke am li ma koy wax rek nee naa émission daje la. te nee naa du ma fi teg coono du ma fi teg coono bu ma rombee jàkkatu caaf sax li ma koy wax nee naa la répétition et pédagogie. jàkkatu caaf bu yàgg a toog mer ba xobi daas dinaa ko jël teg ko fii. sama mission aw ma xaaj ak seen. macha allah sa la may doon waa lépp du dëgg. Fakalla. waale bala yaa bay. waale bàyyi sa famille ginnaaw ba neex na ñëw Dakar neex na. waaw mais man sama famille ngi fépp ah man est-ce que xam nga ne man samay maama sanc Dakar looy wax ni. loolu fa Sénégal xam ko waaw. yow et que sunu borom dogal na ici sama famille dafay yaatu parce que fii tuwaar Fakalla. doomi géwél nga nag bàcc Serigne Touba. waaw loolu am na Dakar Dakar bu yooyu buy. boo leen gisante Samba Mbayaan Ndioufène ñëpp ne mbokk kenn du dëgg. dëgg la. yow Waly. sa problème ak Sidi Diop bi nga baal ma ci wàññeeku bi. waa seen waa kër amu ci benn kii métti lu affaire yooyu bëgg laa tere way bi wala. non mais loolu c'est normal parce que Sénégal la dina am ñu comprendre dina am ñu dul comprendre parce que famille dafa yaatu. nga tey dina am ci ñoo xam ne ndeysaanam dinañ am ci yërmande boo xam ne pour ñoom yaa ngi daj lu nekk. et que pour ñoom yaa ngi souffrir de telle sorte que ñoom dootuñ ko mën a digérer ah. ku si mel ne sama benn mag bu jigéen période boobu ndeysaan ay mois yooyu yëpp dafa feebaroon yàq tàkk ci loolu. ndax waxal wax yu ñaaw yi ñu ma doon waxal ak yooyu noonu. waaye am na si ñoo xam ne comprendre nañ que ni milieu bi moo demee noonu man sama jëm bopp blende naa ci yooyu noonu yëpp. donc xaar naa leneen ak leneen lu ko gën a doy waar. te dinaa ko affronter incha allah. comprendre te yooyu noonu kon du dara juste ay coow yi la rek yu jàll. te c'est normal nag mu kii ñu xam nga rek. dañu tegu si temps quoi. waaw nee naa leen boo nekkee ci aar ay waxee yow. topp leen lu baax bàyyi lu bon la. lu bon la def leen ko ni or. waaye ngeen def ko ni valet ni ngeen fonkee seen yéen. ba am waar lépp ànd de. nit ki loo mënti nekk rek di nga dégg wax. dëgg la mais da ngay gëm waajur fonk say waajur. fonk ñu takk say waajur gëm julli nag surtout. nit ki moom boo moomee sa diine rek da ngay neex. du dëgg Iblo. wesh. bu ñu si ma nag day ree. non tur bee neex Iblo bi tur bee neex.
da nga faa Ibou de. Baye Zaa noo tur bee neex ak suwaadu bu muy xëcc du dëgg dootoo ko defee ko bàkk Serigne Saliou. Sala tey daa mel neexal naa sa émission nag. Iblo waaw li nga tudd ma dama bëgg ay goro. Iblo ñaanal ñu rek amiin yàlla nañ tax. Iblo même tamit am na benn woy bu ma gisoon. man benn boy. déedéet benn way. bu ma la doon suivre tamit nga rafetlu bu neex. ban way la si. je pense que jàmbaar Bella Thiaw xaw ma. dëkk ni circulé ngelaw. dëkk circulé ni ngelaw. coono sonn ñàkk nelaw. mujjee tëdd njëkk a yeewu xel di jug di xalaat ma nan laay def ba raw fajar laay dangi wuti lu ma lekk. pour famille bi mën a bég dina metti mais kenn duñu mës a dégg. et forcé pour dundal leen yeewu naa maa ngi si mbedd bi côté passe bu xante dugg si car rapide minute voyage ba yegg si marché bi marchand ambulant wala baara njënd xel maa ngi si picc mi. njaboot gee ñu ngi lay xaar oh yeah. yaa. man xale yi is xam ne yaa tax may xam rab nu mu demee. alxuraanu karim. ndeysaan. waaw dafa leer dañuy jël benn. maa du lekkul làmmiñ bi benn jàllu suuf fu ñu tabaxee ci kër mu daal di déet waay yow yàlla bu man rab loolu yaa xam nag mooy comprendre rab lan la. mais tu 10 000 problèmes de. pour être vrai nag. yow ak Samba Peuzzi yéen a tax ma xam day rab. ndeysaan da ngeen ndeysaan taasu da ngeen taasu. non mais xam nga musique moo yaatu xam nga hip hop. hip hop musique la boo xamante ne dafa complet quoi xam nga. parce que hip hop comme léegi sànq rek li ma doon def freestyle improvisé xam nga buñ la nee a cappella mun nga tamit jël sa benn rime boo xamante ni yaa koy créer seefu bopp. xam nga dafa am créativité quoi léegi loolu noonu ci hip hop la bokk léegi ku nekk nag yaa indi sa style bopp léegi style bi ngay indi ça dépend ko nit ñi di gisee yow mën naa indi style nga jàpp ni damay taasu kee mën na jàpp ni damay rap pur kee mën na jàpp ni damay rap pour genre jigéen ñi comme ni ko gars yi di waxee mais ku nekk rek yaay xool yow sa facette bopp ak li nga xam ne moo lay jëmaloo kanam moo lay xëccaloo nit ñi pour nit ñi bëgg la parce que yow booy def da ngay def pour nit ñi bëgg la donc loolu noonu nag yow yaa koy travailler ba pare. waaw da ngay def lu set. voilà lu set a neex xool. waaw yaa ma gën a xam. da ngeen a mën nag. ba tax na noonu laa jaaree dem ba Gumba rek di ziar waa Gumba bu baax a baax. ndeysaan nee naa leen ba may am 19 ans laa commencé am fans. nee naa leen damaa yàgg liggéey ci ay xew. nee naa leen damay wax ba fay dee. ndeysaan Gumba ki nga xam ne moo yor fans club Cissé Sala. moo di Mor Kumba. jël nuyoo bi yëpp teg ko ci loxoom. ndeysaan mu jàllale ko joxaale ma ko Mam Mor aussi. waa Gumba ziar naa leen bu baax a baax. te nañ waa Kaolack nan ma xaar maa ngi ñëw léegi abi leen seen i bagage. incha allah nee naa leen ku leen wóolu rek a mata wóolu. du dëgg Cissé Sala nee naa leen kuy ànd ak moom ku ne danga koy mën a wóolu. dëgg du neex damaa mën nag. tubaarkàlla. damaa mën. macha allah damaa dégg. naa tukki laa juddoo nag màggee Kër Moussa du dëgg. moo tax yow xamoon naa ne jege nga géejawaay. non àdduna baa ngi naan door Waly su ma nee la léegi damay ñëw am ku ma jox passe bu rëy. damaa tiit vous avez reçu xaw ma combien de temps dama ko wurus a wax fii nag. 750 la ma envoyé du dëgg 750. ah loolu macha allah loolu bari na de. xéewal la man 100 francs sax ba ma ko envoyé barke Serigne Touba damay hyper content. non loolu mën na jënd mburu ak ton du dëgg waaw. dama war a dem ba kaw la. te ma bàyyi naar bi dem ci géwél bi du dëgg. ki nga xam ne moo di Omar borom Tambacounda. waa Sawu transport. naa leen ku jógee Dakar dem ba Tamba. Omar moo lay boole borom oto yi. secrétaire bu mag boobu. yor bu Kédougou yor bu Tambacounda xale bu baax bi. su ma nee la xale boobu boo ma koy bàkkal Waly ba Alago. du ma yees Waly ba Alago sax laa la mën a ndax sa turandoo la yéen a bokk Waly bi du dëgg. te yéen a bokk seen faramaareen du dëgg. su ma nee la bàkkal ma Omar moomu nekk Tamba xale bi teel a am jot teel a ñàkk yaay. waa Sawu transport lan nga koy waxal foofu. ah yee ay Omaro man de fonk naa la yee wa Eva yow la wóolu Omar borom Tambacounda sa yaay dala ñaanal sa baayo booy dala ñaanal yee juddu gu rëy ndey ak baay waaye fulla ak fayda borom yee Omaro mbokkum yaay Adama yow la ñu dippee Seydina Omaro Adama mbokkum yaayu Adama Omaro man Prince Waly bàkk naa la lu ñu nawee doomu garmi yaa ngi ci yow sa yaay liggéey na sa kër baay Omar Seydina Omar
yee man de fonk naa la wóolu naa laay. waaye tamit nag est-ce que du la may sek nag waaw Macky Sall fu mu ne ma dem déy ko mu may ma sek ba jox ko kii. ah Omar daa war a ñëw de. ah du dëgg. Omar faa nga ñëw fii si plateau dama bi. koy wax de barki Serigne Touba Mbacke. laa yow tàq nga ba yàqu ak mën a maye. faa nga ñëw Iblo Omar faa nga def différence de. Iblo su ma nee la may ma ci Adama Ndiaye loo may wax jigéenu Omar. ah man nag xam nga la mooy problème bi man da du koy ma rab. man du ma géwél da taxaw nga koy rab waaye da nga taxaw koy rab. déedéet man du ma géwél déedéet dañuy waxtaan waaw ma sala xam nga émission bi moo ngi neex nag mais yaa ngi koy bëgg a yàq xam nga lu tax taxawal nañu waxante dëgg Iblo man damay tàngoor mu tàng xam nga lu tax Iblo man xam nga loolu da nga koy bàyyi ak Wally sama frère def samay mël fa waaw ma ñuy def caaye tëbalakat yi duñu baax waaw man nag xam ñuy yëtay sama tey sa du dëgg léegi man xam nga man lan la yow léegi yow yaa ngi man xam nga man lan la yow lan nga waalo wala non man pël pur la pël nga man maa leen di teral yéen waaw du dëgg waaw moo ngi noonu waaye léegi nga bëgg ma woyloo ay mais waaye du géewal kese non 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 way yow da ngay rab yow way yow da ngay rab waaw moo tax nag moo tax loolu ki nga ko war a bàyyi la rek bul tax ñu classe ko fi. moom laay wax moo tax ki nga ko war a bàyyi bul tax gars yi bind ay punchline. ay punchline di la ko dóor non kontaan naa ci Iblo mais maa la gën a kontaan foofu nee maa la naa gën leen a xale yi kontaan nee naa leen bu yóbboo ngeen bàyyi leen xel damay wax rek mbir mi cuukalu bopp la xele ko tëgg waaye yuru koy fecc waaye nee naa leen soxor ki ñaan a bokk ndey ak bàyyi Wally Ballago Iblo waaw moo dee sum na leen ci ameelu fàtte incha allah nit ku gën ngeen xale yi am pétri de talent macha allah xale yi jàmbaare li ngeen di séntu si seen avenir yàlla ngeen ko am amin amin incha bu allah nekkee lu sedd ngeen am ko bu Amiin. dee lu tàng yàlla ngeen toog dend ak seen i waajur amin incha yàlla boo allah leen ci am dara bu dee Amiin, lu nar a amiin, tàng amiin, bu dee lu amiin. sedd yàlla ngeen ko am amin amin incha dama allah bëggoon rek wax leen seen dernier mot lan la yow Wally ah damay kontaan ci jàkkaarloo ak yow def ak interview bi ak yow di kontaan baax sa équipe bi ay gars yu baax lañu. 221 TV ah ay Baye Fall lañu vraiment. di kontaan ci ñoom ak son professionnel quoi. di nuyu waa Kaolack bu baax a baax kenn ku ci nekk bàyyi ma kenn dugg sama kër famille. siyaare ñëpp di nuyu waa Guédiawaye bu baax a baax a baax waa Parcelles. siyaare naa ñëpp àdduna di ñaan jàmm ci réew mi bu baax a baax a baax. yal na suñu borom sotti jàmm ci réew mi. amiin ba ñëpp di ko yëg saa su ne. amiin amiin Iblo sala sa dernier mot rek waaw man du ma def lu kontaan sa invitation bi et tout di la jaajëfal yow di la ñaanal jàmm di la ñaanal yokkute si li nga yëngatu di nuyu waa Guédiawaye parce que man aw ma lu dul Guédiawaye waa Yoff waa Nord Foire waa Kaolack ba si sama frère Wally maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax ak sama ñaari papa yom te ni foog ma nuyu leen muy Cheikh Tidiane Ndiaye ak Sara d'ailleurs sax ngeen meema ko am na benn restaurant bu mu ubbi Paris waaw ñu naan ko restaurant Sara Ndiaye c'est Sara Ndiaye donc du ma def lu dul di ko big up waaw waaw fii ku fi wax dara ay kon damay fay da ngay fay kon damay fay kooku jëlal na ma fay xam nga Borom c'est Paris. ça borom Paris la na fay euro non dama lay jox numéro am 1000 francs day wari de day orange mo ne day kii yëpp da lay man def mën naa koo jàllale fii non 1000 francs man xam nga man làmmiñ sama làmmiñ bi lu waaw wax day def sama papa la nag moo tax ma koy may jàllale loolu noonu en fait di nuyu tamit sama ménageur ça xam nga di nuyu képp comme te moo ngi job ak Iblo ak Prince Wally kontaan naa trop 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 acca noonu laa koy daaree di wax rek nee naa leen tapi wañ laa ñeme naa xeeñ ñeme naa niin man si sa sala maa ko wax surtout wàllu bi yu ma ay daraay sama maam surtout Chérif laa su ma neexee nag bàqkat yi tëg ko tamay bàq ma ma yëttay sama tëy sa du dëgg def sama naar waaye dama di wax cum dama juddoo ko géwél bul fàttali maa lay teral waa rek kër Ngomee sama yar waa Adama Ngom ñi dëggal Balla Gaye ma yar du dëgg dama doon jàngi sax di laa ko joxoon ni ñu keppatoo du dëgg wax may dee nee naa 221 TV damay ànd ak yéen dox keroog may dee nee naa leen damaa jaay sama ngor jëndee ko 221 TV ndeysaan di ziar bu baax a baax képp ki nga xam ne mu ngi bëgg si sa sala waa Ngumba ziar naa leen bu baax a baax Kaolack tamit fi ma jëm ñu ma fonk gërëm naa leen sant naa leen Macha Allah. nee naa leen d'ici là portez-vous bien avec si sa sala dara du yomb noonu rek laa leen def bye bye à la prochaine à la prochaine inch'Allah.